bàyyi leen ma jox leen benn royukaay. ba islaam ñëwee ba sart yàlla yi subhaanahu wa taala ñëwee te dañoo ñëw ngir aar nit ki ci mbon. kon yàlla subhaanahu wa taala daldi wax at-talaaqu marrataani fa imsaakum bi ma'ruufin aw tasriihum bi ihsaan. fase wala talaq ci ñaari anam la am, téye bu yiw wala bàyyi ci njekk la leen yàlla digal. amoon na waxtu ci biir jaahiliya, waxtu bu jiitu ba islaam ñëwee, ba nit ñi di fase seeni jabar, am lu tudd waxtu idda bi, waxtu bi ngay xaar bu jeexee nga daldi mën a sëyaat. góor yi dañ daan xaar tuuti ba waxtu idda bi di waaj a jeex ñu jëlaat seen jabar daldi wax dellu sil ci sëy bi. rajaa la tudd, mooy dellu sil ci sëy bi. bu ñu doxalee tuuti ñu fasewaat leen, bala idda bi di jeex ñu newaat dellu sil, doxalaat tuuti fase leen, bala idda bi di jeexaat ñu jëlaat leen. di kekkantoo ak jigéen bi. yàlla daldi wax mënoo leen def lii, bu leen mës a def lii. fase ñaari yoon rekk la. bu ñuy dellu si waat rajaa ñaari yoon kese ngeen mën a jëlaat seen jabar. ñetteel bi mënatoo leen jëlaat. lu tax yàlla teg sart bii? ngir aar jigéen yi ci mbon, ci soxor. ndax su ko defeewul noonu, góor yi ñooñu di muus-muuslu dinañ topp di fo wala yenn saay diraaran. looloo tax yàlla wax wala tumsikuhunna diraaran li ta'tadu. te bu leen téye ngir bëgg leen a lor. loolu la diraar di tekki. gis ngeen nu ñaari baat yi wutee, dararan ak diraar. kon bu leen téye seen jabar ngir lor leen, ngir sonal leen, wala delloo si leen rek wala leneen. looloo tax bu nit fase jabaram benn yoon mën na ko jëlaat ci biir waxtu idda bi. bu ko fasee ñaari yoon mën na ko jëlaat incha allah ci waxtu idda bi. bu ko fasee ñetti yoon nag mënatu ko jëlaat, jeex na. mënatul dellu si, jeex na.